الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw loolu mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne yan place ci julli la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan yëkkatee ay loxoom buy kabbar yaakaar naa ni mbokk mi loolu la bëgg a laaj ndax yan place la yonent bi daan kabbare julli activité bu yonent bi daan def moo xam day jóg moo xam day toog moo xam day sëgg moo xam day siggi dafa daan kabbar ba mu des bu jógee ci rukuu jàpp ci ay woomam bu siggee da daan wax sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd ila axiri kon mbokk mi li mu bëgg a laaj mooy yan place mooy place yi nga xam ne ci julli yonent bi da daan yëkkati ay loxoom boole koog kabbar wala boole koog sami allahu liman hamida ngir tontu loolu dañ koy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti place a ngi nii yoo xam ne ci julli saa yu daan kabbar wala mu wax sami allahu liman hamida day yëkkati ay loxoom toujours ñeenti place bi ci jiitu mooy buy kabbaru armal di dugg ci julli gi kabbar bi koy dugal ci julli gi muy kabbaru armal bu ko daan def da daan yëkkati ay loxoom boole ko kabbar gi wax allahu akbar yëkkati ay loxoom ba mu tolloog ay mbaggam wala ba mu tolloog ay noppam boobu mooy place bu njëkk bi palaasu ñaareel bi mooy su jàngee fatiha ak saar ba war a sëgg rukkoo jàpp ci ay wóomam foofu da daan kabbar yëkkati waali ay loxoom ba ci ay mbaggam wala ba ci ay noppam comme niñ ko waxee toog daal di sëgg jàpp ci ay wóomam ñetteelu place bi mooy bu jàppee ci ay wóomam wax subhaana rabbil azim bay siggi foofu da daan kabbar yëkkati waale ay loxoom ci façon biñ ko waxee boobu mooy ñetteelu place bi wax sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd ñeenteelu place bi nga xam ne it da ci daan yëkkati ay loxoom daawu ko bàyyi mooy bu dee julli gi ëpp na ñaari rakka bu jullee ñaari rakka yi ba taaya ba julli ci yonent bi sopp nañ ko ba pare war a jóg pour troisième rakka bi buy jóg ngir troisième rakka bi da daan yëkkati ay loxoom kabbar yëkkati waale ay loxoom ci façon biñ ko waxee kon ñeenti place yi mooy ñeent yi nga xam ne yonent yàlla bi alayhi salaatu wassalaam da ci daan yëkkati ay loxoom buy kabbar wala muy wax sami allahu liman hamida loolu da ko daan dappetoo te ñeenti yooyu moo ñëw ci xadiisu abdullah ibn umar radiyallahu taala anhuma fi saxiix al-buxaari wa muslim léegi nag mu am yeneen place yoo xamante ne léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na fi yëkkati ay loxoom mooy lan mooy bépp sëgg wala bépp siggi wala bépp jóg wala bépp toog fii kulli xafdin wa rafaa maanaam nga xam ne bépp activité bu mu daan def ci julli gi buy dugg ci julli gi buy rukoo buy siggi ci rukoo bi buy rot dem ca sujjóot ba yépp day yëkkati ay loxoom bu sujjóotee première sujjóot bay siggi dem ci deuxième sujjóot bi ngir toog pour deuxième sujjóot day yëkkati loxoom bu jógee ci toogaay boobu ci diggante ñaari sujjóot yi dem ci deuxième bi yëkkati ay loxoom bu jógee ci première rakka bi dem ci deuxième rakka bi yëkkati ay loxoom nga xam ne activité bu muy def muy sëgg wala mu siggi wala mu jóg wala mu toog day yëkkati ay loxoom loolu léeg-léeg daan na ko def waaye nag daawu ko dappetoo lii firndeel ne daawu ko dappetoo mooy yenn saxaaba yi léeg-léeg ñu melal ak julleem ci yëkkati ay loxoom te duñu tudd yooyu yëpp léegi nag xadis wér na ni daan na yëkkati ay loxoom saa yu jógee wala saa yu toogee maanaam sëgg wala siggi bu mu mën a doon wala jóg wala toog bu mu mën a doon kon xadis booba ka ko gis da koo gis ci bis boo xamante ne da doon yëkkati ay loxoom ci bépp activité bu muy def kon loolu boo boolee ñaari xadis yooyu day wane ne kon xadiisu ibnu umar day wane ne yonent yàlla bi alayhi salaatu wasalaam da daan dappetoo yooyu yëkkati loxo yi ci ñeenti place yooyu ñu la limal
waaye léeg-léeg roy ci yonent yàlla bi nga yëkkati say loxo ci bépp activité ci julli gi ci bépp activité ci julli gi sëgg booy sëgg wala siggi booy siggi wala jóg booy jóg wala toog booy toog kabbar booy kabbar rek wala ngay wax sami allahu liman hamida nga boole koog yëkkati say loxo moo xam da ngaa toog moo xam da ngaa taxaw moo xam da ngaa sëgg moo xam da ngaa siggi kon loolu moo aju ci laaju mbokk moomu ci yëkkati ay loxo ci julli loolu boo demee al imaamul buxaari beral na ko ab téere wutal ko ab juz raf'il yadayn nga xamante ne ahadis mboolem xadis bu jëm ci yëkkati ay loxo ci biir julli ca la ko dajale boo demee xadis yi ma lim yëpp da nga ko fa fekk ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ba ñuy julli comme ni yonent yàlla bi daan jullee ku mel ne ngeeru Malik nag li gën a siiw mooy ñoom du ñu yëkkati seeni loxo lu dul ci kàbbaru armal bu njëkk bi du ñu yëkkati seeni loxo lu dul ci kàbbaru armal bu njëkk bi waaye li nga xamante ne moo gën a wér mooy détails yi nga xamante ne moom lañ leen jox léegi te xadis wér ci tukkee ci yonante yàlla bi alayhi salaatu wassalaam wallahu taala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in